ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax. ñu ngi leen di nuyu mbokki internet yi safoo di seetaan Sunugal 24 mbégte la ñu am saa su ne di janoo ak yéen ci le point de la rédaction mu jotaay yi nga xamante ni dañu koy amal di ci waxtaanee lépp loo xam ne si ni actualité la rawatina la fait divers ma ci ànd ak Moustapha Mbaye dama koy bàyyi mu dal di nuyoo ñu daal di jàll ci waxtaan bi Moustapha maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Cheikh Mahfous di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun di nuyu Mansour Dramé mi ñuy àndal tey ci technique bi. Moustapha tey dafa mel ne yaram bi neexul de nu mu demee noonu. yaram bi neex na sax tey nekkoo ci forme de. non si maa ngi ci forme alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. wala samedi bi la weekend bi. waaw peut-être fin weekend bi la quoi xam nga da ngay xaw a sonn tuuti. waaw mais sant yàlla. sant yàlla. ay ci mais ak nu mënti demee point bi moom point gars yi la il faut ñu leen koy jox di lundi au samedi donc comme ni ñu koy defee donc dañuy daal di dem fële ci Tivaouane nga xam ne ti nii président Macky Sall démb dem na fa ginnaaw xew-xew bi fa am muy fukki gone ak benn yoo xam ne si di ñàkk lañu seen bakkan ci ak lakk gu am foofu ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall démb nag dem na daal di gisee ak ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Tidianes donc muy ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mbaye Sy Mansour donc mu jox ko li nga xamante ni moom moo di ay condoléances waaye tamit daje na ak famille ñi nga xamante ni ñoom la seen ay bébé des ci lakk googu Macky Sall daal dina leen di jox ay enveloppe famille bu nekk nag ñaari enveloppe la ko jox maanaam papa ji benn yaay ji tamit benn donc noonee la ko daal di xamle moom Macky Sall waaye tamit leneen lu mu wax mooy rapport yi nga xamante ni sàkku na ci IGE mu daal di koy def ci hôpitaux yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Sénégal muy hôpitaux publics yi donc muy centre muy service néonatologie yi ngir ñu saytu ko bu baax a baax xam ci yan anam la ñu nekk luñ ca war a def ci wàllum sécurité ba nga xamante ni lu mel dootul am ñu daal di ko ci def waaye tamit enquête bi nga xamante ni ñu ngi koy wéyal ci li nga xamante ni moom moo xew ci hôpital Mame Abdou boobee donc Macky Sall nee na enquête boobee ñu ngi koy doxal te lépp lu ci am après dinañ ko génne pour xam li nga xamante ni moom moo xew foofu dëgg-dëgg Moustapha ni ma ko waxee Macky Sall demoon na démb fa li nga xamante ni moom moo di Tivaouane discours ba mu fa yëkkati dégg nga ko donc ak geste bi nga xamante ni def na ko envers les familles éplorées naka nga jàngatee visite Macky Sall boobu à Tivaouane. waaw visite bi dañ koy rafetlu d'abord parce que buñ gisee taxawaay bi mu ci am yëg si rek daal di fay jubali ji. dafay wane rek importance bi nga xamante ne jox na ko ñi nga xamante ne mooy ñoom la nattu bi daal seen kaw di waa Tivaouane ak père de famille ak mère de famille yooyu nga xamante ne surtout tànk moo des ci lakk bi. kon loolu lañ ci njëkk a gis mooy rafetlu jéego yi mu ci def. maintenant gis nañ nag am na yeneen yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko wax ci biir visite bi. na mu ñëwee ak na mu demee discours yi mu fa tenir rek yooyu yëpp. yaakaar naa ne ay kàddu la yoo xamante ne des na koy war a mën a analyser xool lañ lañ ci mën a jàngat. maintenant dañoo gis ne bi mu ñëwee nag après def na fa ay dige jëlee ko hôpital niveau 1 yóbbu ko hôpital niveau 3. tawat yi nga xamante ne yàgg nañ leen ko jàmbat di leen ko becci di chaque fois mu xamle ne dinañ ci taxaw. su ko defee hôpital bi nañ ko gën a jox ay jumtukaay. gën koo taxaw expliquer li nga xamante ne lépp moom la ñu mbébatoon ci hôpitaux yi nekk ci Sénégal gi yëpp. donc côté boobu dañ koy rafetlu maintenant liñ ciy gis rek mooy dafay nduroog médecin après la mort. parce que su fekkente ne nit ñi yàgg nañ ko koo wax yàgg nañ ko interpeller di ko xamal ne hôpital bi gaawal wallu ko gaawal taxaw hôpital bi ba finalement jéyee daal di am ñuy doog a ñëw di wax dafay nduru médecin après la mort. donc bu loolu weesoo gis nañ mu ñëw dugal ci ñi nga xamante ne mooy inspection générale d'État IGE. mu débarqué Tivaouane ànd ak ñoom boo leen gisee photo yi sax ak image yi mi ngi taxaw di wax ñu taxaw ci ginnaawam. donc nga xam ne bon pour man dafa nduroog loo xamante ne genre show la boo xam ne wane ne cette fois ci affaire yi jël naa ko au sérieux dama ñëw indi koorom ne corps d'élite la IGE. nga xamante ne kenn xamee leen ci ay caaxaan wàllum luñ mbot ak yooyu rek taxaw nañ ci bu baax a baax. ay inspecteurs yu xarañ lañu léegi ñooñu tey ji pour man dugal leen ci
pour wane ne nit ñi am na benn niveau bu ma toll la. mais je pense que benn commission d'enquête bu sérieuse boo xamante daf nga cee inspecteurs yu baax yu normal matale no mbir mi. mais d'autant plus que IGE su demee defi ji lañ bëtam ba pare ba ñëw. est-ce que ay sanctions dina daanu parce que yàgg nañ fay def ay rapport jébbal ko président de la République du mujj fenn ay sanctions du am dara du am donc indi leen teg leen sa ginnaaw ko man pëndal laa ko gën a gisee gisuma si loo xamante ne am na taxawaay bu ci war ak yoo xam nga dañu tàmmal loolu gisoon nañ fi bi fi tuyau Kër Momar Sarr bi yàqoo woon président Macky Sall dafa dem tenue militaire la fa yóbbu moo ko Aminata Touré premier ministre d'alors tenue militaire la fa yóbbu wàcc ak hélicoptère bi di njàpp ku nekk naan affaire bi tey kii nii kërëb pièce ba la ko defar ak fañ ko jëlee France la jóge ñëw defar ko fa kon parfois dañuy def ay show yoo xamante ne peut-être pour calmer nit ñi la pour émotion bi nga xamante ne jóg na toll na fenn fi nga jëm ko wàññi su ko defee ñu ne ça devient sérieux IGE dugg si nañ ñi ñëw nañ ñi ngi def nii ñi ngi përëxee après on en parle 1 semaine 2 semaines kenn du ci waxati fi ñu toll mi ngi naan IGE ñi ngi toog di déglu ba xam dinañ gis ay rapport yoo xamante ne produire nañ ko pour wan na ko lii la wane ci hôpitaux yi lii ak lii la dans l'ensemble dañuy saluer nag initiative bi parce que loo xamante la pour man waru woon xaar sax fii di ñëw mu koy jël wax nañ ko fi semaine passée ñu ne ba li am kër Magatte Lô ba mu amee ci hôpital Magatte Lô Linguère ca la waroon naa jóg teg benn commission boo xamante ne dañuy wër hôpitaux yëpp di xool ci néonat yi lan moo fa nekk lan moo fa manqué ñu jàngoor ko taxaw ko te actuellement lii benn porox ndool la war a doon boo xam ne pour man waru ñoo yem ci néonat kese mais nañ xool service yu bëri xool ci appareil yi tamit parce que fii gis nga am na loo xamante ne nit ñi je pense que dañ koy néewal te lu jarabaay xel la gis nga buñ déggee kii ñu ne 2021 la commencé daw donc kon yàggul président dem na gis Diop si dem na gis ba mu génne lu wax ne gisuñu fi matériel bu màgget wala gisuñu fay installation yu bon yoo xamante ne ñu war a mën a créer explosion wala tàkk bi ni am kon lan moo ko waral parfois appareil bi ngeen di yor wala matériel yi nga yor mën na poser problème mën na doon loo xamante du qualité wala du doon lu baax te dafa am loo xam ne tamit nit ñi il faut que ñu réfléchir ci tuuti Covid bi dafa ñëw daanaka ñëpp caractère urgence lañ doon wax nañ fexe ba nañ am matériel nañ fexe ba am loo xamante ne day indi respiration nañ fexe ba nangam te qualité dëgg bi doonu ci doon wax marché gré à gré lañ ko doon joxe en temps direct lay doon parce que dañ doon ceeb bi dafa yàkkamti léegi na dugg si matériel boobu noonu ñu ko doon jaay di ko jëlee bitim réew di ko indi am na ñu bëri ñoo xam ne ay false lañ doon defar ay faux la ñuy defar si lañ doon profité di ko wasaare ci dëkku Afrique ak yooyu léegi loolu nag soo amul benn service qualité boo xam ne dafa dëggu man je dis que waruñu ko yemale foofu sax mais nañ gën a xool appareil yi nga xamante ne moom la ñu utiliser da nga xamante ne haute tension lay demee courant bi parce que appareil bi tamit parfois mën nga am installation bu baax mais appareil mën na créer benn court-circuit boo xamante ne mën na indi musiba ci hôpitaux yi moo tax ma ne bu ñu koy yemale ci néew nat yi rek fépp boo xamante ne day jël appareil boo xamante ne mën na fa indi musiba war nañ ko mën a saytuwaale xool ko médecin après la mort lañ ciy gis mais mieux vaut tard que jamais idée bi dañ koy saluer yoon la ñu wëlbatikuwaat xool parce que lii nag il serait impardonnable ñu déggal benn hôpital ne ay liir deewaat nañ fa donc du lu ñuy xam ne si ni lu ñuy pardonné la comme ni nga ko waxee waaye tamit leneen loo xam ne si ni Macky Sall def na ko muy enveloppe yi mu jox ko ñi nga xamante ni ñoom la seen ay liir des ci mbir moom yi nga xamante ni ak lakk la ci hôpitalu Mame Abdou donc muy ñaari enveloppe donc famille bu nekk am nga ñaari enveloppe muy papa ji ak yaay ji peut-être que lu tax ñaari enveloppe yi mooy bañ tamit problème am ci li nga xamante ni moom moo di séddale bi ndax famille yi ku nekk xam ne famille yi léeg-léeg ni muy doxe te xaalis daanaka moom defar na mais waaye tamit yàq na. defar na yàq na waaye dañuy rafetlu tamit ndàmpaay bi. di ñaawlu tamit fañ ko defee ak anam wañ ko defee. parce que je pense que xam nga sous Macky Sall dafa am loo xamante ne dañu commencé duñu ko tàmmal. ñoom dañu yaakaar ne bu nit ñi jooyee mbaa ñu mer rek da nga leen di jox lekk ñu noppi. dañu yaakaar nit ñi buñ jooyee mbaa ñu mer da nga leen war a jox xaalis te loolu lañ fi gis nañ fi ne bi Covid bi duggee loolu sax danañ ne dëkk yu bëri la woon bi jafe-jafe amee ñu ne nañ séddale ceeb nañ séddale xaalis gis nañ ne bu nit ki amee jafe-jafe mbaa ñu am lu leen métti li ñu njëkk xalaat mooy nañ ko jox xaalis wala nañ leen joxe xaalis parce que dañu yaakaar ne peut-être dëkk bi ndóol bi toll na foo xamante ne ko jox xaalis bu meroon à 100 dina wàññee ba 80 wala dina wàññee ba 90 loolu lañ yaakaar moo tax malheureusement nag façon boobu ñu utiliser koppar yaakaar na koppar mooy régler xaalis mooy régler situation yëpp loolu laay ñaawlu ci mbir mi parce que boo gisee anam bañ ko defee démb nga gis ne gisoon nañ ko fi ci inondation yi ba ministre Antoine Diome demee cartable boot ci saak bi nga xam ne moom la ñuy boot
ba mu fi amee Kër Massar mu dem ni xaalis baa ngi ni njëkkati ko di ko teg noonu après affaire bi daf leen scandale ñoom je pense que dañu am problème ak xaalis dañu yaakaar ne daal xamuñu fuñ ko war fuñ koy joxe sax fuñ koy génnewee xamuñu nuñ koy waxee xamuñu nuñ koy defee parce que pour ñoom xaalis bi ñuy joxe na ñëpp fes xam nañ nguur gaa ngi joxe xaalis mais tey ji Mahfouz même sénégalais bi gën a ñàkk information xam na ne ñee ñàkk seen i ay doom fële nguur gi dina leen ndàmp loolu xam nañ ko donc soxlawuñu xam montant bi soxlawuñu xam kañ la leen koy jox lii tey ji mënoon a dem ñibbi pare gis aide de camp wax ne concerté wu leen bàyyi naa fi diw dina leen recevoir jox leen li leen wala bu leen recevoir pare boole naa leen ngi diw mu géré ko mais maa ngi gis benn vidéo bu ndaw di circuler du dem analyste bi dañ defal liste buñ pare après léegi ma lijjanti ko balaa maa dem pour man loolu amul benn diplomatie mi ma lijjanti ko balaa maa dem comme si ñun tamit da nga war a lijjanti après nga dem donc pour man am na façon boo xamante ne boo ko doxalee rek je pense que du fooy dafay doy waar parce que Serigne Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu dafa daan wax ne mu ne góor dëgg ñam du ko suurloo waaye geste moo koy suurloo mu ne geste dafa am solo façon tubaab dafay wax naan la façon de donner vaut mieux que ce que l'on donne c'est-à-dire ni ngay joxee dafa gën li ngay joxe waaw nit ki dina la may 100 francs wala nga ñëw toog Mahfouz jël si ñu jàkkaarloo man man day vraiment amoo morom gis naa mu gënal la junni buñ la may sànni la ko taf la sa loxo ne la gis naa li nga liggéey amoo morom ngàcce ngaalama yow de wax dëgg yàlla bu ma amoon ñaar ñu mel ni yow wax kooku dem jox ko 100 francs ne ko xeeb naa ko waaye xamal ne bis bu mbir mi yokkoo dinaa la yokkal ak kële ñëw nga jox ko 5000 francs ne ko boo yëg si nga aja 5000 yaa ngoog daal di koy wan ginnaaw dem kële nga gën a jox espoir kële nga gën a kii donc pour man am na défini yoo xam ne daal des na koy mën a jooyantiwaat seen diggante seen rapport diggante ak xaalis ak yooyu nga xamante ne noonu lañ doxalee ci mbir mi am dëgg la nañ leen ndàmp mais nañ ko defee ak fañ ko defee pour man waroon naa mën a doon loo xam ne dafay am sutura parce que déjà bu fekkente ni nii nga ko defee ku nekk sa waa kër ñu nga lay séentu la nga indi ñaata lañ la jox enveloppe bu soxna si ñaata la enveloppe bu borom kër gi ñaata la je pense que sutura gi daal waroon nañ koy gën a mën a dolli xool ci nga xamante noonu lañ koy defee mais malheureusement dafay yoo xamante dañ koy gis à chaque fois lu am rek gisoo fan yii passé ne dañuy séddale woon xaalis di joxe ci biir askan wi 500 000 ménages yoo xam ne dañ leen di séddale 43 milliards donc loolu xam nga tamit beneen xeet la goo xamante ne tàmmal nit ki nangu koppar goo xamante ne nangu xaalis boo xamante ne nit ñi xam nañ ne politique boobu noonu musul développé dëkk su fekkee ne da nga jël xaalis bi nit ki chaque fois nga da koy jox xaalis wala di ko assister benn assistant boo xam ne moom nga koy tàmmal boo xamante ne moom mooy doxal réew yaakaar naa ne nit ki di ko jox chaque jour lu mu jëndee jën nga jàngal ko nu muy nappee moo gën loolu wolof yàgg na ko wax moo tax ma jàpp ne rek la ay pratique la yoo xamante ne d'accord dina régler situation pour un moment donné waaye du saafara situation bi donc pour man daal defin bi jox bi am na solo mais nag nañ ko joxee tamit am na indi na jafe-jafe daal ci compréhension bi ba tey ci li nga xamante ni moom moo xew ci waawoon donc ministre bi daal di ñu daal di koy démis de ses fonctions muy Abdoulaye Diouf Sarr teg fa ak ki nga xamante ni moo di Marie Khemesse Ngom Ndiaye donc moom moo ko remplacé mais laata loolu dañu am benn information boo xam ne si nii dafay wax ni ki nga xamante ni moom moo di Marie Khemesse nekkul woon ki nga xamante ni moom la ñu njëkkoon xalaat bi ñuy remplacé Diouf Sarr donc professeur Seydi la Macky Sall bëggoon a def li nga xamante ni moom moo di ministre de la santé et de l'action sociale mais moom dafa daal di wax ni dafa daal di décliner li nga xamante ni moom moo di loolu nga xamante ni bëgg nañ ko def ndax nee na moom dafa bëgg continuer di jàngale professeur chercheur enseignant chercheur donc loolu la bëgg a continuer di ko def ndax gis na ni li nga xamante ni lépp moom lay jàngale dafa nekk loo xam ne si lu rare la te daanaka ña ko doon jàngale ñu ci bëri dem nañ à la retraite donc moom dafa jàpp ni donc warul mën a abandonné ñooñu nga xamante ni ñu ngi jàng loolu nga xamante ni mën na jëriñ bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di askan bi Moustapha mu mel ni loolu aussi jafe naa gis ñu bëgg la fal ministre nga décliné ko professeur Seydi loolu la def moo tax Marie Khemesse nekk ministre de la santé. waaw en tout cas lu jafee gis la mi information boo xam ne quotidien bi di l'enquête moo xëy siwal ko. mu ne Macky Sall professeur Seydi la njëkkoon wax pour mu ñëw jëlal ko li nga xam ne mooy ministère de la santé et de l'action sociale parce que nomination Marie Khemesse bi ñu bëri gis nga dañ koy critiquer parce que dañoo jàpp ne su fekkoonte ne véritablement changement moo leen taxoon naa jóg dina seeti ci beneen nit boo xamante ne nekkul foofu parce que ñëpp xam nañ ne ministre ak ay techniciens ñooy liggéey soo fa jëlee ministre bàyyi fa techniciens yi wala nga jël benn technicien indi ko ci kanam je pense que loolu du doon coppite goo xamante ne nit ñi yaakaar ne
changement bi ñu doon xalaat am ci. Maintenant bu ñu ñëwee ci mbirum professeur Abdoulaye Seydi information comme niñ ko jàllalee je pense que warul bettu ñu bëri ku gis nit ki ak nga xamante ne intéressé wul ci dara bi Covid bi ñëwee gis nañ gestion moom Abdoulaye Diouf Sarr ñoom ñaar seen diggante ni mu demee woon te mi ngi doore woon te bañ doon dalloo service maladie infectieuse et tropicale yi nga xamante ne mi ngi doon am fële ca Fann di service bañ koy defar ba muy wax ñu ne dafa sànni benn pic Abdoulaye Diouf Sarr ba mu naan président Macky Sall yow boo ko ñi nga xamante ne dañuy dugal seen loxo ci liggéey bi yow dugaloo sa loxo ci liggéey bi dañuy bàyyi ñu dem ak suñu indépendance ak suñu autonomie donc doo interférer doo kii am ñu bëri jàppoon ne wax joo Diouf Sarr moo ko moomoon donc am ñu jàpp ne ñoom ñaar seen diggante fa la commencé woon di def nii ñu gis ko ba mu demee fële aussi tamit Ziguinchor mu dem mu ne leen service bi gis nañ fi amul benn yenn kii yoo xamante ne réanimation amul benn matériel bu jëm ci wàllum respiration jamono yooyu ñooñu doon nekk ci réanimation ñaawlu ñàkk jumtukaay bi nga xam ne am nañ ko ca ngoon ga ca la Aloyse def sorti tamit ne am na yoo xam ne ci biir lañ ko war a waxtaanee waxtaan wi am na yoo xamante ne daal waruñu koy teg ci place publique yi bay indi ay réero ak yooyu parce que bagage yi ñu ngi woon ci yoon bi di dem ñoom loolu lañ laayee professeur Seydi tontuwul ba tey mu daal di bàyyi noonu kon nga gis ne réeroom ak Abdoulaye Diouf Sarr bëri woon na bëri waaye boo xamante ne après mu am ay yeneen épisode yoo xamante ne amaat na ci diggante bi ñoom ñaar ba gis nañ bi deuxième vague bi dellu see Abdoulaye Diouf Sarr ne deuxième vague bi moo gën a soxor moo nit ñi foog ñu moytu ci biir communication professeur Seydi def sorti daal ne en tout cas li ñu gisagum waxaguñu lu leer ci moo gën a soxor wala bële mais daal nit ñi nañu moytu donc mu indi benn nuance boo xamante ne après dafa mel ne dafa xaw a contredire ki nga xam ne mooy tutelam donc ñëpp xamoon ne impossible entente moo amoon ci ñaar nit yooyu parce que dañoo jàpp ne kenn ki c'est un homme politique keneen ki c'est un scientifique boo xamante ne li ko amal soxla rek mooy dëgg gi jaar ci dëgg bi wax lépp kon kooku tey jii buñ gisee ñu ne dafa wëlbatiku jël place su Abdoulaye Diouf Sarr su boobaa dina am ñoo xamante ne ñeneen doon na leen jox raison parce que dañ naan kon kan ndekete professeur Seydi li mu doon bañ ñëpp mi ngi doon lorñe ëllëg ñu teg ko ci place Abdoulaye Diouf Sarr mais geste bi mu posé ni dafay wane ne ku désintéressé la koo xamante ne ay poste ak ay prébande ak yooyu taxu ko jóg amulu ko benn solo loolu mooy li nga xamante ne moom lañ ciy jàngate maintenant aussi je me dis que ni dafa déjouer benn piège boobu entre guillemets boo xamante ne naroon na ci daanu parce que mën nañ ne tey ji jamono ji amuñu encore une fois dama koy répéter du problème mu nit problème mu système la ñu am waaw parce que du problème mu nit problème mu système la mbir mi dafa yaatu dafa rëy na rëy goo xamante ne tey jii nga indi fi professeur Seydi nga indi fi Eva Madikor Seck nga indi fi keneen ak keneen bàyyi fa même dispositif bi bàyyi fa façon bi ñuy defaree bàyyi fa même directeurs yi bàyyi fa même service yi daanaka doo am changement te finalement da ngay dem technicien ba nga nekkoon scientifique ba nga nekkoon tu travailles avec pendant 1 an 2 ans 3 ans nga gis say limite yu daal day pousse indi keneen te buñ lay démettre su boobaa fa nga nekkoon daanaka dana fekk nga wàcc ko te nit ñi amaana estime bañ amoon ci ak fañ la tegoon boo matul da nga ko ñàkk loolu moo tax ma ne lii dafay joxe exemple ne rek duñ leen jox rek nga sauté ci parfois nga recevoir benn poste yoo xamante ne ay cadeau empoisonné la du ma ko sax tuddee cadeau mais da ngay gis di nga ñoom c'est xam na li ci biir mbir mi donc xam na ne jumtukaay mateew ko xam na ne li la waree pour nga def ko peut-être duñ la bàyyi nga def ko parce que lépp luñ ci mën tax am na mesures yoo xam ne boo ko bëggee def dañ naan la non ñun dañuy def politique parce que politique bi chaque jour mi ngi ci biir di nga ko bëgg a def di nga ko bëgg a taxaw mais dañ koy lànkal donc loolu moo tax ma jàpp ni lànk boobu ma ko lànkal benn fànn nag am nañu ne déet buñ ko amoon dinañ am chance am koo xamante ne borom xam-xam la peut-être dina changer mbir yi mais ndax dina am les coups de franche pour def li nga xamante ne moom la bëgg a def lépp ndax dinañ ko jox jumtukaay ya ca war bu ko laajee liggéey bi xam nga yooyu tamit boo ko xalaatee nga toog réfléchir tuuti di nga ne man daal dañ ma bàyyi ma xëy su ma xëyee dem jàngale ji su ma wàccee dem service ba faj ñi nga xam ne war naa leen a faj superviser li may superviser jàpp sama njàmbur je pense que loolu tamit luñ ko mën a nangul la mais encore une fois mi wane ne rek nit la koo xamante ne je pense que gën na gañ estime sénégalais parce que dañuy comprendre wane na ne Sénégal ko ñor non wan na sénégalais ne mbir mi daal du ay xëccoo place ak bu coow amee parce que xam nga ñu bëri Mahfouz coow day am ñi ngi sóor après ñi ngi ciy taxaw ñi ngi fés ñi ngi dem fu nekk mais dañ naan après bu liy jeexee war naa ci mën a am récompense parce que ñu bëri loolu la ñuy sóor bu ñuy dugg ci xeex dañ naan bu xeex bi jeexee xëy na après président def ma lii bu campagne bi jub si ngay wanew di def lu nekk pour après nga am tabb wala nga am nomination donc dédu moom donc gisoon nañ fi président Macky Sall aussi bi muy def premier ministre am na ñoo xamante ne consulté na la woon am na sax ñu xamal ne
dañ koo gàntaloon avant moo def choix am ci Abdoul Mbaye donc su mel ni Cheikh Tidiane Mbaye grand frère Abdoul Mbaye am na ñu ne moom la njëkkoon porté choix am après si la ko bañal ba mu tourné ba ci Abdoul Mbaye donc bëri na ak ñeneen ñoo xamante ne on nous a parlé de Jacques Diouf boo xamante ne bu nekkoon FAO am na ñeneen ñoo xamante ne waxoon nañu consulter na leen nga gis am na ñoo xamante ne bëri na affaire poste soxalu leen wala affaire yenn fës yeeg yenn position yeeg parce que ay nit de conviction lañ ay nit yu gëm-gëm lañ nit yu am gëm-gëm lañ nit yu am gëm-gëm lañ waaye tamit li nga xamante ni yaa ngi ko doon wax démb ci position bi nga xamante ni Marie Khemesse am na ko muy que ni bu après élection législative yi moom mën na tëb donc dañ ko nommé de façon intérimaire pour mu gérer le temps ñu mën a taxawalaat beneen gouvernement peut-être aussi loolu moom moo tax mu décliner offre boobu ndax daanaka nekk ministre pendant 2 wala 3 mois ñu jëlee la fa tamit amul solo. waaw parce que wóorul. bu wóorul 2 mois lu nekk mën na say xaj mën nañoo demaat un mois wala ñu dem 3 semaines rek. affaire yi xaw a yëngatuwaat ñu gis ne xaw na la dépassé tuuti président ne kii daal du profil bi ma am comme mën nañoo dem 2 mois yi mu gis ne yaa ngi assuré yaa ngi commencé teg ay piste yu leer mu ne man kat sama xalaat moo doonoon ma jëlee ko fi indi keneen mais naa ko bàyyi mu doxal peut-être affaire am changement wala mu am fu mu ma jëmee kon lecture bi ñu ci njëkk am rek mooy boo matul gouvernement bi ñëw daf koy yóbbaale mais tout dépend tamit comme moom mooy nommé moom mooy tabb mën na xool ci diggante bi entre temps mu changer décision parce que boobu nekkul poste politique boo xam ne dañ fa war a teg un homme politique non man sama gëm-gëm mooy dañ fa war a indi koo xamante ne spécialiste la man loolu laa gëm moo tax contre ci benn côté contre mon nomination Marie Khemesse parce que je me dis est-ce que loolu dina arrangé Macky Sall la mu bañ fa teg un politique boo xam ne si nii tey dina mën di fësal wala di wax loo xam ne si nii Macky Sall dina ci gagné politiquement dina ci gagné que mu teg fa koo xam ne si nii deful politique foofu lay waxee waaw xam nga loolu moo ñu yàqal souvent dañuy yaakaar ne foog ma teg fa koo xamante ne responsable la su ko defee li muy liggéey mu am njeexital ci biir parti bi mais su amaana bu ñu fa tegee koo xamante ne politiqueul sax gis nañ ne boo fa tegee ku politiqueul tey jii même bu ñëwee dina am diplomatie dina am ni muy defee ak yow dina coopérer ak yow parce que xam na ne gouvernement jàppalante la joxante loxo la xam na ne yow yaay kilifaam même bu deful politique il est obligé mu plier yow dugg ci rang yi jàpp ñàmburam lépp lu gouvernement bi laaj mu def ko solidarité gouvernementale beeg yëpp mu wëyee ko donc loolu du jaaxal kenn maintenant li seen problème rek mooy ndax dina rogalaat ba yegg si ñaam te mooy base bi ba ñu gis seen bopp ci poste bële maanaam ci nomination yi ci yenn poste yi ñu ci dimbali ñenn ñi ci jàppale ñenn ñi ci emploi ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy xaar gis nañ fi te loolu boo ci xasee dugal politique li muy yàq dafay ëpp li muy defar parce que gis nañ fi kaw Eva Marie Coll Seck dafa nekkoon koo xamante ne kii kenn xamee ko woon politique mais gis nañ après jëm nañ koo xooj ci soowum politique bi comment parce que dañ ne fu mu dëkk rek ñu ne Médina ñu commencé ko bëgg ko boole Pape Abdoulaye Seck aussi gis nañ ko fi Pape Abdoulaye moom moo yoon agriculture bi léegi moo nekk ambassadeur du Sénégal Italie ñu gis ne kon ñoom ñëpp boo toogee jàpp sa ñaambur sax après dañuy commencé ne forcément foog nga politique fii nga dëkkee après ñu compté ko moom Seydou Gueye Youssou Ndour ak keneen ñu ne ñoom ñëpp ñu ngi Médina Bamba Fall gagné na leen donc waa Médina amuñu doole ñenn ñi nañ politique bee ko emporté non gis nga après finalement dafay dem ba dafay yàq taxawaay bi nga xam te waroon nañ ko am te ba léegi kenn ñëpp xam nañ ne Eva Marie Coll Seck affiché wul carrément amul benn taxawaay bi ci politique kenn gisu ko yenn meeting yi yenn prise de décision de position yi di dem débat yi di défendre gisoo ko mu nekk benn politicienne bu chevronné amul loolu moo tax ma jàpp ne rek am fa koo xamante ne deful politique je pense que moo gën parce que ay poste la yoo xamante ne ëpp naa politique yi parce que boo ko politiquee résultat yi dafay feeñ mooy li ñuy gis nii rek ay poste la yoo xam ne boo ko politiquee rek mu feeñ loolu moo tax ma yaakaar ne daal war na def seen kéemtalaay kàttan ba ñu dindi fa politique bi surtout ñu fay mën di tàmbali ci secteur santé bi secteur santé bi ñu liggéey def fa loo xamante ne je pense que sénégalais nañ ci gis seen bopp mais pas yaakaar ne diw dama ko war a tabb fii wala dama tabb kële parfois di gis ñoo xamante ne nag dañuy politique dinañ am xam-xam bi mais politique bi mën di yàqal tamit dañ am xam-xam politique bi dafay jël trop dessus dafay dem jël dessus ci lépp da nga koy gis xam nga politicien bi mooy tey jii si inauguré benn service sax boo meetul ña koy topp sabar yaag ndënd yeeg dafay dem ba dafay dénaturé la ko taxoonaa jóg loolu mooy jafe-jafe nga am politique nga teg ko ci yenn place yi lu ndaw lu am ak yenn recrutement yi non da nga koy xool si bu ñuy jël cadre bu ñuy jël parole di wax rek ku ci wax li ngay njëkk a dégg mooy damay gërëm président de la République Macky Sall dañuy am benn taxawaay boo xamante ne d'accord sa collaborateur daf la wóolu dénk la liggéey bu ko mënul woon da ngay gëm ne man fii ma Macky Sall teg su ma ko mënul woon du ma fi teg
ministre ku ci wax da nga naan son excellence le président de la République Macky Sall. di ko gërëm di ko xam nga moom moo def lii tey lii am ni da ngeen ko gërëmee Macky Sall c'est-à-dire da ngay jël lépp nga tënk ko delluwaat ko ci président parce que da nga yaakaar ne boo ko deful wala boo ko waxul bu fa jógee dàq la. te loolu amaana tey jii su fekkente ne keneen la koo xamante ne jàpp na ne moom. liggéeyam la def si. bu ñëwee day wax li muy wax discours yi sax saa duñu doon benn. parce que liggéey lay gëm damay ñëw def li may def dem te loolu ñu ngi ko gën a tàmmee si jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi. ministre bu taxaw boo waxee même sooy inauguré dara sax naan maa ngi ciy gërëm président. parce que yaakaar nga ne boo waxee sa tuddoo président bu la dégloo ne kon kii joxuma cër wala amul fu ma teg. loolu mooy sunu ay jafe-jafe léegi nag boo fa amee benn technocrate am fa koo xam ne c'est un technicien gëmul politique gëmul dara day ñëw def li muy def dem yoonam. yenn folklore yenn ñi nekk moom du ci nekk. day def ñëw def l'essentiel daal di avancer dem yoonam mais malheureusement politique bi dafa occupé lépp ba yàqal ñu lu bëri et li ñu gis nii nag mooy li nga xamante ne moom la ñu am rek. plus jamais ça donc loolu moom expression bi nga xamante ni bëri na li muy faral di génn saa su lu mel ni amee donc du tey nag lañ ko du ne guleet lañ ko fii soog a wax yàgg nañ ko fi wax ci ay jéey amee mais ba léegi jéey ñu ngi continuer di am donc est-ce que tey dañoo war a nekk foofu rek à chaque fois su problème amee su jiyee amee ñu ku nekk di commencer di poster plus jamais ça te duñu ut jumtukaay yi nga xamante ni tey mooy tax jafe-jafe yi ñuy dund wala jiyee yooyu ñu bañ koo am donc loolu mooy problème bi mais ci ay wax rek la ñuy ëpp li ñuy versé wu que di def ay action pour mën a saafara mbir mi. waaw plus jamais ça Mahfouz day am lu mu àndal. gis nañ président de la République Macky Sall wax ko mais day am lu mu àndal. c'est-à-dire que am na lu mu lancé mun a dina waa IG dinañ ci dugg ñu inspecter li nga xamante ne mooy néonat yi nekk ci Sénégal gi ci service yi nekk ci hôpitaux yëpp. xool ndax yenn jafe-jafe ñoo fam su ko defee plus jamais ça lii bañ a amati d'accord. yéex na mais mieux vaut tard que jamais mais plus jamais ça aussi dafa am lu muy àndal ñi nga xamante ne ñoo koy liggéey ñi nga ne lii bu mu leen amati nga fexe ba teg leen ci ay conditions yoo xamante ne yilee accident ak yilee incident dootuñu ko gisati. plus jamais ça dafay am lu muy àndal personnel bi nga motiver leen ba bu ñu toogee jàkkaarloo malaati seen xel di bañ a jaar fii di xalaat fële di def na ko sulul noonu kon bëri na ensemble boo xamante ne warul yem ci benn slogan boo xam ne da nga koy sànni noonu rek jafe-jafe am na nga ñëw ne plus jamais ça mais moom tamit war na xool li ko warloo ak li nga xam ne moom la warloo ak ñi muy liggéeyandool mu sàmmonte ak moom je pense que loolu su ko defee dina doon loo xamante ne mën na indi saafara mën na am njeexital ci li nga xamante ne moom lañ ko yaakaar moom lañ koy sóoree ci mbir mi parce que tey jii li nga xamante ne moo xem Tiwaawan mu ne plus jamais ça mais tey jii askan yi ñi nga xam ne ay victimes lañu mais ñooñu bu doon yenn dëkk yi est-ce que xam ne dañuy yóbbu yoon ministère de la santé bi wàcce bi ñu fa wàccee duñ ko yemale maa ngi gis ay juristes ñu bind ne ñoom ñooñu wala droit de l'homme yi mënoon nañu constitué wu yóbbu yoon état au Sénégal porter leen plainte te bu ñu leen porter plainte état au Sénégal day wuyu ji parce que dañ leen jàpp ñoom ñoo responsable ci li nga xamante ne moo am fële ci est-ce que yombul comme ni nga wax ni est-ce que yombul trop ñu bàyyi ko noonu rek mu sedd mais xam nga fukki liir ak benn dem noonu après ñu ñëw rek jot ñaari enveloppe ku ne dem toog sa kër famille bu nekk ñu jox la ñaari enveloppe après nga dem jeex na est-ce que yombul non yomb na parce que d'accord ñëpp dañoo gëm yàlla parfois nous sommes fatalistes yi dëgg la ndogal yàlla moo ko bëggee noonu ndogal yàlla mais ne serait-ce que mu doon façon boo xamante ne benn signal lay doon yóbbu leen ci yoon ñu di leen traîner gis nga bi fi mbir mi amee woon ci affaire bateau le Joola dañoo yóbbu woon état au Sénégal ci yoon te loolu je pense que ay waa bitim réew la woon xaw ma France ak yooyu lañ leen doon atte ba finalement après ñu mujjee leen ñu classé mbir mi mais même bu fekkee ne duñ ko classé même bu fekkente ne du fës même defe na j'aurais bien aimé ay droits de l'homme porter combat boobu et puis dafay tax beneen yoon ñu xamante ne fii lu fi am dootu war doon impuni état bii bàyyi muy jaal noonu du punir du def dara ñoom ñu wan ko ne bu ngeen juumatee léegi dañ leen di yóbbu ci yoon dañ leen di topp ci yoon pas pour comme que yéen rek yéen ñi ne war a yóbbu yoon chaque jour parce que gis nañ ñu commencé nañ audition yi commencé nañ ñi ngi déglu ñi loolu ça ne sert à rien alors que état bi am na ci part de responsabilité ñoom chaque jour kenn du leen incriminer kenn du leen tuumaan kenn du leen yóbbu ci yoon ñoom ñoo jàpp médecins yi ñoom ñoo jàpp infirmiers yi ñoom ñoo jàpp aide yi di leen baagantaloo commissariat ñenn ñu leen di mandat de dépôt di dugg ci yoon ak ñoom seen responsabilité lan la nga foog ne li xew fële ca Maguette Lo mais ñàkk jumtukaay ba mbir mi lakk fa ay ñeenti liir ñàkk fa seen bakkan mais kooku tey ji ñooñu bu ñu defoon benn kuréel porte plainte yoon normalement état au Sénégal war nañ mën a am dëgg parce que foofu installation yi ñoo nekkoon cause yi pour li nga xamante ne mooy liir yi ñàkk seen bakkan gis nañ loolu am na dara fekku leen ci bii pa mu am ñu tëbal ministre bi daal di continuer seen gérer def si comme si de rien n'était jël enveloppe bi séddale ku nekk jàpp ñàmbaram pour man c'est trop facile dañoo war a yóbbu état bi ci yoon bu ñu leen yóbboo ci yoon ñu xool
bu fekkente ne atte nañ ne ñoom lañ toon ñu ndàmp leen bu fekkente ne atte nañ ne seen responsabilité nekku si ñu xool nu mu demee mais fii de parfois dañuy bëri yërmande dañuy bëri jéggal yaakaar ne parfois kenn mënu leen daal dara seen kaw ñu ñëw ñu ne ndogalu yàlla mais je me dis que du question ni da ngay jéem a dem leen teg ñoom wala da ngay jéem a dëgërante ñoom mais wan nit leçon la aussi ak ñi nga xam ne si ñoo fi nekk ñu xam que ni bon lu leen neex def après dara du mujj fenn parce que état la rek voilà keneen kii ñoo xam ne am na lu topp parce que tamit ministre am na juridiction bu ñu leen di àtte au cours de justice mën nañ leen fa àtte donc yooyu yëpp boo porté plainte je pense que war nañ ko mën a topp bu mu wéy ñu xool loo ci am nag jël parce que sinon sax enquête yi daanaka du am benn njëriñ non du am benn njëriñ parce que enquête après ñu ne lii ak lii moo tax ñu def ko après ñu jël affaire yi teg mais même chose lay demee amul sens enquête yi Mahfouz même chose lay produire court circuit la ñuy wax kuñ ci jàpp waa ñu ne court circuit wala matériel bi moo défectueux après mu explosé mu am ñu gaañu yooyu lay génnee kuñ ci jàpp 3 mois la ñu tëj wala 2 mois ñu ba te ñooñu waruñu leen jàpp dañu war a bàyyi sax ñibbi seen ay kër parce que bii pas bokkul ak négligence yi ñuy wax affaire yi ñu gis nañ mbir mi nu mu demee gën a garaaw matériel boobu sax du état bi moom moo ko jënd benn voilà moo ñëw dañ leen di may yëpp jënd ko may ko hôpital c'est comme ni nga ko waxee yàgg nañu yuuxu ci hôpital boobu pour ñu indi sëñ Mansour si sëñ Mbaye si Mansour wax na ba sonn donc am nañu jugoon foofu di def marche pour hôpital boobu noonu gis ne defuñuy dara ba am koo xam si ni jóg na ci loolu nga xamante ni moom mooy matériel boobu noonu moom moo ko jënd may ko hôpital bi lii am ay don rek ay don la ñuy comme li ñuy wax dem ni amuñu état ay don rek mais nag booy dundee don comme naan ku ñuy saraxu doo taamu donc doo am looy taamu dañ lay jox rek nga jël branché après finalement doo xam nu mujjee léegi nag maintenance ba ca waroon naa def ndax dana am temps ou durée ba ndax bu bees ndax matériel bu bees la woon ndax matériel yi def ci conteneur yi rek indi mi ngi noonu yooyu parfois duñ ko tara saytu nam ca waree donc mën na indi ay jafe-jafe yoo xamante ne or bu fekkonte ne lu état bi jënd la xanaa nag dën di jënd yoo xamante ne lu desee baax la lu ñu utiliser ba pare ba mu sonn la donc yooyu yëpp mën na doon yoo xamante ne pour man daal système la boo xamante ne bëri na ay tawat na lu si nekk ci ay jàngoro yoo xamante ne moo gën a tawat sax fi ñu toll nii malaat yi ñuy faj ba tax ne daal war nañ ci gën a mën a xoolaat daal defal koy assise toog waxtaanee ko def ci lël waaw toog waxtaanee ko daal ci fànn yu bëri moom ak éducation yi dañoo fi ñu toll nii soxla nañ taxaw santé bi ak éducation bi soxla nañ taxaw parce que bokk nañ ci secteurs yi gën a yëngatu ci réew mi jamono ji fu ñu toll yaa ngi leen dégg ñi ngi grève ñi ngi ñaxtu ñi ngi saam si te ndeysaan doguma la dafa nekk ñaari secteurs yoo xam ne si nii daanaka ñoom ñooy yor développement c'est-à-dire benn réew mënul développer te ci santé baaxul sax ndax nit ñi bu ñu wérut bu ñu fekkee wéruñu mënuñoo dem di liggéey bay développer benn réew bu fekkee aussi jàng mi dafa sooxee nit ñi suñu jàngul aussi mënuñu am xam-xam pour mën a développer réew donc ñaari secteurs yi moom waroon nañu fexe ba nga xamante ni dinañ ko ñàkk def ci seen kéemtalaay kàttan ba nga xamante ni tey dinañ ko teg ci loo xam ne si ni fànn yu baax ñu mën a doxal nit ñi mën a faju ñu feebar dem faju ji ci anam bi gën waaye aussi bëgg a jàngi dem jàngi bu ñu génnee am formation ndax liggéey moom jàng yaakaar naa ne moom moo ci jiitu. mais malheureusement li ñu nekk di constater contraire bi la parce que boo gisee santé bi éducation ak enseignants yi maa ngi dégg ce matin ñu ne waa EPS ñoom danañ boycotté en bac yi ñu war nañ gisantewaat nag lundi am nañ réunion ñoom jàngalekat yi ak ministère bi. waaw lundi. am nañ man lu ñuy teg ci seen loxo laa xamul. waaw loolu ministère di waxati ka nga waxal noonu ba nag dama lay jox lii nga wëlbati ko dem entamé ko wàññi ko. ba pare ñëw tawaat di leen xool jàkkaarloo ñoom nga wax ne li ngay wax ni teguwul fenn. nga lay ba doyul jóg dem. man xaw ma loo leen di waxaat fi ñu toll nii te fi ñu toll nii xam nañ ni seen 11e plan d'action bi ñuy entamé nii buñ ko continuer du baax si ñoom. loolu moo tax ma jàpp ne rek il faut que ñu leen di wax dëgg parce que waxtaan li nga mën nga def ko li nga mënul nga bañ koo def. loolu nag mooy suñu jafe-jafe réew ñu jiitu ñu bëri duñ la wax dëgg dañ lay baab di la baab nga teg grève bi nga doon teg. ñu ne nax naa ko yeggaliwaat bu subaa nga grévaat après ñu ne leen. jouer avec le temps. du jouer avec le temps noonu la ñuy def à chaque jour ñu dañuy sauver année bi. seet loolu chaque année rek ñu dañuy sauver année bi. nekk ci ay négociations yoo xam ne du jeex ba année bi jeex bu déwénee ñu ñëwaat ci les mêmes négociations ci la ñuy nekk négocier waat
mi ngi noonu daal doy na waar. doo dàqee en tout cas réew mu jafe yor la ñu nekk muy Sénégal jafe-jafe yi bëri trop nag ci secteur yëpp moo xam éducation la moo xam santé la moo xam ak lu mu ci mënti doon daal foo dem rek jafe-jafe yaa ngi fa donc nag war nañu def le tout gouvernement bi nga xam ne si moo fi nekk rawatina président bi nga xamante ni moom la ñu fal muy définir politique bi ñu war a doxali ci réew mi war na ci taxaw bu baax a baax donc ba nga xamante ni jafe-jafe yi ñu am ci yenn secteurs yi surtout yenn secteurs yi sensibles yu mel ne éducation yi lu mel ne santé ñu taxaw ci bàyyi la rek nga def sa mot de la fin. waaw dama lay jaajëfal di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun du ñu suivre di jaajëfal Mansour Dramé mi nekkoon ci technique bi ak réalisation bi ak montage bi certainement. ak ñëpp ñi nga xamante ne. mooy lépp samedi kay dama koy sonn day sonn moom. parce que comme gars yi dañuy xaw a wàññi ko. jàmbaar la. di jaajëfal di leen jox rendez-vous leen di. incha allah yow tamit jàmbaar nga leen di ba tey yaa ngi fii chaque jour. yow tamit jàmbaar leen di ba léegi leen di daanaka leen di ba samedi da ngay ñëw di wax te wax yombul donc di def ay analyses yu pertinentes donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Mansour comme ni nga ko waxee Kor Amina moom moo fi nekk samedi gi waaye ñi nga xamante ni aussi rédaction bi yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen wax aussi yéen ñi nga xamante yéen ay seetaan ni ngeen di wéy di ñu abonné ci suñu chaîne YouTube waaye aussi di aimer suñu page Facebook bi application bi nag mën ngeen ko am ci seen téléphone jaaree ko ci Play Store di leen jox dig daje ba altine ak jàmm jaa ngeen jëf. ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax